salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. dañu waxoon ne dañu fas yéene yëkkati xasaay di borom Touba yi ak yëkkati xasida yi Serigne Mbaye Jaxate yi radiyallahu anhuma wa nafana bi barakatihima. kon alhamdulilah kaamil bi yegg na wàllu guddi gi it yàlla nañu ci yàlla dimbali baax may nu suñu yéene jàngkat yi nga xam ni fas nañu fi yéene ñëw ñoom itam nga xam ni Serigne Abdoulahat Touré ak Serigne Aboubikirin Thiam ak Xaadim Guèye Xaadim moom woote na sax téléphone ni dana ñëw sëñ Abdoulahi Seck itam fas yéene ñëw ñoom ñëpp fas nañu yéene ñëw ak ñeneen ñi ci des kon nag li ci des yàlla na ko yàlla mottali muy fanaani yëkkati xasaay di borom Tuubaa yi ak fanaani yëkkati xaside yi Sëriñ Mbay Jaxate yi radiyallahu anhuma wa nafana bi barakatihima. yéen waa daayiratul mubaaraka nag noo ngi leen di sant ci liggéey bi ak mboolem jullit di fi teew mboolem jullit bu fi teew ngir yàlla ak borom Touba ak Serigne Mbaye Jaxate radiyallahu anhuma ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la sant bu nu gisee ak bu nu gisewul yëpp bu nu gisee bu jëmm yi gisee ak bu ñu gisewul ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax di sant waa daayira bi nag jigéen ñi ak góor ñi ñu ngi leen di sant bu baax jigéen ñu ngi leen di sant bu baax waaw bu dee góor ñi sëñ Abdoul Aziz Sow bokk na ci ñi ci mag fii mu ne ndax Serigne Seck ci magoon Serigne Seck yal na ko yàlla jégal yërëm ko te yàlla na yàlla jégal nag sunu jëwriñ ji fi jóge bu yàggul Serigne Oumar Thiam alhaaji Oumar Thiam moo nekkoon jëwriñu daayira bi ca Ndakaaru ak li ko wër yëpp moom lañ ko dénkoon wóolu ko ci mu nekk jëwriñ ju baax a baax a baax yàgg def lu baax ci daayira bi ba mu nekkee Amérique bu yàgg Amérique ak Sénégal sore yoon na loolu waaye fàttewul woon daayira bi di yónnee rek ay xéewal rawaate nag bi nga xamee ni dellu si na nag Sénégal rawaate ne bu mu dellu see Sénégal liggéey bu mu def ci Xuru Mbàkke gis ngeen ko ñaari bâtiment yamu fa tabax yaakaar naa ni nun waa daayira bi sant nañu waaye bépp jullit bu ko gis te bëgg lu baax rek da nga ca sant waaw ñaari bâtiment yamu fa def amul sikk benn sikk amu ca na mu gën a baaxee na mu gën a dëgëre na mu gën a rafete la ko def te loolu yombul yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko waaw soxna maam Jaara Géey moom itam yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko moo doon soxna kii ma tudd léegi Serigne Seck bu daayiratul mubaaraka soxnaam bi fi jóge bu yàggul yaakaar naa ni am na xusnul xaatimati mujj gu rafet ndax dafa siyaare ji maamam ci màggalu Poroxaan dellu Ndar faatu kon xam ngeen ni yaakaar naa ni am na mujj gu rafet yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko ak julli di faatu yëpp noo ngi fàttali bu baax Abdou Khader Seck nga xam ne daaw jooy yi mu jooy fii bi mu ñëwee daaw ci siyaaru màggalu sëñ Mbay Jaxate jooy yi mu jooy fii ñu ngi koy ñaanal yàlla jéggal ko te yërëm ko noo ngi ñaanal sëñ Ousmane Camara daaw moom itam defe naa moo jiite julli gi ndax man booba génnuma daaw mënuma woon génn ngir tawat ji ndax daaw la ma tawat ji dal fii la ma dale woon ci Xuru Mbàkke génnuma woon ci njàng ma waaye ñu ni ma Ousmane Camara moo jiite njàng ma moo jiite julli ga kon moom it nu ngi koy ñaanal yàlla jéggal ko te yërëm ko jéggal julli di faatu yëpp te yërëm leen léegi nag xam naa li ci des ba ngoon daal noonu def bu ñu yëkkatee xasida yi ba mu guddi nu jéem yeggali ndax yu nu war wax bare na ñaaxe gi nu war a ñaaxe ak sant taalibe yi ci seen jëf yu rafet ñaaxe dàgg ku ne ñu dàggi la ci mbir yi dafa liggéey bu rëy la te yombul moo tax ngant yi dafa bare maa ngi nekk ba guddi incha allah bu ñu jàngee ba ca digg ba su ma ko mënee ndax su ma waxoon naa sànq ni bu tànk yi tanee sax tànk bi bu tanee danaa génn dem ci njàng ma waxoon naa ko sànq yàlla mën na def mu mën tane ba génn dem ci njàng ma moo ma gënal waaw ñii ma tudd ñëpp noo ngi leen di séenu nag ci jànkat yi sëñ Xaadim Kebe moom xam ngeen ni bu ñu masaan màgg mooy jàngu dëkk bi mooy jàng
ca tënk ba Cheikh Thiouna Ngom xamal nañ ma ni ñëw na léegi waaw sëñ Abdoul Aziz Sow waxoon na ma ko sëñ Lamine Seck mii fàttali na ma ko ci yéen war wax dafa bari mos naa wax ca daayira ba bu yàgg nii bu ma dee waxate yu demee nii dafa war a am ku dend ak man ci waa daayira bi koo xam ne nag ku fonk daayira bi la ku ñor la ku bëgg lislaam la ku bëggu taalibe la ku ñor a ñor ba nga xam ni léeg-léeg mu lay fàttali ndax yu nu war a wax bari na mos naa ko wax ca daayira ba kon nag loolu maa ngi koy fàttali bu baax a baax sëñ Balla Mbuub mii toog ci sama wet nag dafa di mbokku taalibe bu baax a baax boo xam ni ba muy liggéey ba ñu ko affecté Ndar sëñ Muntaxa daf ma tudd ni ko na ma seet si mu ñëw fa di ku baax koo xam ni ku baax a baax la di sunu mbokku taalibe mi ngi nii toog ci sama wet sëñ Balla Mbuub maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm ak ñi mu àndal ñoom sëñ Njaay ñi ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye léegi daal defe naa dama war nekk ba guddi ma yeggale ndax ngant yi dafa bari ba guddee ma yeggale incha allah yeneen yi ñu war wax bari na sant nag bi nu sante góor ñi sant soxna yi soxna na fi ñu ngi koy sant soxna na fi jéey di sant bu baax a baax soxna Ayda Mbay jéey di sant soxna Aminta Gay di sant ndey ku ma ñaan nag mi nga xam ni dafa li nu wóllëree li ma wóllëreek moom bésu iid la woon korite la woon wala tabaski benn ci la fàtte naa ko mu ñëw keroog laa ko jëkk gis mu tari ci man wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ba mu jeex te xoolu ko ci téere bi lii laa wóllëranteeg moom ba gannaaw gi mbokki taalibe yi sax dañ ko tudde am ñoo xam ne dañ koo tudde ndey kumba ñaan wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin la mu daan def nag daf ko yokk ndax suukar la mu daan jox suukar su doy ak warga wu doy ak meew mu doy ak naanaa ju doy yooyu la daan joxe waaye bi yoon daf ci boole duggal nu yi soxna yi war a togg mu indi ndugg mu doy sëkk kon nag war nañ ko fàttaliku ñaanal ko yàlla yal na ko yàlla mooy gudd fan ak wér gi yaram noo ngi ñaanal ay waajuram itam Moustapha ñaan yal na ko yàlla jégal te yërëm ko soxna Ayda Mbay Ayda Gay Sekk yal na ko yàlla jégal te yërëm ko jégal julli di faatu yëpp te yërëm leen maa ngi jéem a yemale fa wax ji ba beneen rek ba guddi su yaram yu gënee tane ma jéem yeggale rek xam naa sax wax ji yi ñu war wax yëpp dafa bari waaye bu nu mënul wax lépp nu wax ca lu bari bokk jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani halal maahin mal absa wa safar.